bëgg def ben point de presse lan mo la yëngal wa li mo yëngal mourid yépp dëkk mourid dëkk ndax mbirum idrissa sek parce que Macky Sall dafa genn xaaliss pour ñu toroxol ko politiquement mais ñi ngi jox dossier bi dañu genn mère wo xamné mo leen bak amna téméré at nañu bayyi jambour bi té limay wax moy idriss sek mourid sadekh la té ñoñu naan du mourid juddu won sax ci ndulit idriss sek da wax lu ko genn ci l'islam loolu lañ wax té tuum na way ñi nga xamné nak dañoo lek dañoo taxaw signé né yalla amul lek dara ci xaj wax lu leen yéggalu ci bato bi seigne touba liko yéggal ci bato bi moko wax li leen wacce ci bato bi mom ñoko wax nañu bayyi jambour idriss sek mourid sadekh la té li mbiru mourid la dina la wax ben affaire ku daw laqtu ci seigne touba ci sahir ñun mouride ñoo wara jog taxaw jappale la peul bo gis mi ngi giddoli nopp taxaw naan genn na ci l'islam dañoo mom l'islam ah 2000 taxawun fi ne abdou diouf bu fal watut mo wacc juune ñu wotal ah abdou wad fal wu yalla fi ne qul wallahu ahad allah samad seigne touba mom mom aduna ak alakhirah khasain rabbi futihat li wa sasad li khairi asadun ya ukhra wa barsakhu da nañ wax jigen lu mu yambare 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 mu ne jur mbeur ak mouride ñako doon wax seeni sëtte fi nek di xex Seigne Touba Ahmed Khalifa Niass ak Sidi Lamine Niass li ñuy wax ci Seigne Touba heure buñ waxé lu rafet ci Seigne Touba rek dañoo jëfur nañu bayyi jambour am nañ 50 ans yo xamni waxu ñom ñaar ñoo bokku ndey ak bay xana ñom ñaar ñoo and mbott seen bop genn ci l'islam duñ wax ci lool ñi ngi japp fi donga daaray di dag seen awray di ray itijaay waxu ñu ci Sidi Kaba taxawul fi Israël sol mbaxana mom mu melni forotek julli xana bo fofu ñekkon imam yi nga gis ñuy wax fi di fen di wax fi di wax kenn waxu ci deug idrissa sek leen raw gën leena xam diine nañu bayyi jambour bi ku ci ñëmé dem ci sal wax ak mom ci diine amul ci ñom nañu bayyi jambour ay na fekk lañ président Macky Sall nekk seen ginnaw mais nak li doon tut xexu politique li xexu tarixa la té nak ñun mouride yi idrissa sek moy sun candidat man may ki ñëk saraxé sama bop ngir seigne touba képp koy dal ci kaw idrissa sek wala ku am batine rend ma kenn waxu ci deug dañuy kacc idrissa sek mouride sadekh la borom xam xam la nit ku yolo ku bëgg seigne touba la ben febar la am muy idrissa sek ahmed khalifa niass mang ko gis dem muy mu nan ay lim wax sidi na wax sidi moy lan sidi day ñaari deureum na bayyi sidi muy tuddu seigne muntaha du moromam du moromu mam wa salam alaykum wa rahmatullah seigne par moustapha diouf lambay ma ngi dem ci delu ci nak wa salam